asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day tàqale nit ki ak rab nag doon na loo xam ne ñi mu sonal bëri na te yi muy def doomu aadama itam bëri na mën na koo tàqaleeg liggéeyam mën naa tàqale ku góor ak soxnaam mën naa tàqale ku jigéen ak boroom këram mën na laa dëddaleeg sa xarit wala say mbokk sax léeg-léeg ki nga bokkal ndey wala baay wala sa waajur ci boppam rab daal bari na lu nit di def nga di ko koy yedde sax fekk daanaka rek la yàlla xam doy na rab moo ko koy def loo bu ko defee nag lool nag lépp luy tax nit ki di tàqalikoo ak moom loolu jar naa gëstu jar naa itam jëfandikoo ci kàttanu yàlla mbokk yi tey tegtal bi ñu leen bëgg a indil day dox ci wàllu luy tàqale nit ki ak rab tegtal bi ñu indi nag nii lañ koy defee nit ki day dàkk bésu altine muy day xaar ba jouru lundi mu daal di dem ci garabu paftan ñii dañ naan paftan ñii naan faftan ñii naan foftan kenn ku ne ak xeetu waxin bi mu miin mooy garab googu nga xam ne xob yi dafa yaatu te boo ko daggee wala nga kaata ko wala nga bënn ko muy génne lu weex tàll te weex di nuroog soow wala meew garab googu la ñuy wax paftan wala faftan kon da ngay bàyyi ba bisu altine muy jouru lundi nga daal di dem ci garabu paftan daal di koy nuyu wax assalaamu aleykum naam lay assalaamu aleykum naam lay maanaam paftan bi ngay nuyoo noonu santale ko lay soo ko waxee assalaamu aleykum naam lay nga daal di jël juróom-ñaari dërëm muy 35 francs juróom-ñaari dërëm nga daal di koy teg ci wetu paftan gi soo mënee jël dara ci dugub 1000 nga daal di ko fay teg kon day mel ne li nga bëgg a jël ci paftan bi yaa ngi koy jënde juróom-ñaari dërëm ak dara ci dugub maanaam bu dee benn tibb la sax benn ngëbu dugub baax na nga teg ko fa kon léegi dem nga ci paftan gi wax nga ko asalaamualeykum paftan naam lay teg nga fa juróom-ñaari dërëm yi teg nga fa ngëbu dugub bi léegi nag nga daal di sañ a dagg nag ay xob maanaam des feuilles de paftan xobu paftan yi nga dagg ci ñaata nga dagg ci moom itam juróom-ñaari xob muy 7 feuilles soo ci daggee juróom-ñaari xob nga daal di dem sa kër soo demee sa kër nag nga daal di jublu ci liggéey bi nag mooy juróom-ñaari xobi paftan yooyu xob bu ca nekk danga cay bind lii may bëgg a wax mi nga ca suuratu talaaq muy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh inna allaha baaligun amrah qad jacala allahu likulli shayin qadra kon mi ngi ci suuratu talaaq diggante ñaareelu aaya bi ba ca ñetteelu aaya bi ndax ñaareelu aaya bi doo jël lépp waaye yaa ngi commencé rek ci wa man yattaqillaha gi ñaareelu aaya bi bu ngeen di xool mi ngi commencé ci fa ida balaxna waaye yow doo jël fa ida balaxna ñaareelu aaya bi daal da nga koy dagg li nga soxla mooy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja waaw ñetteelu aaya bi moom da ngay jël lépp muy wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuh inna allaha baaligun amrah qad jacala allahu li kulli shayin qadra
kon daal li commencé ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan ba ci qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadran moom nga soxla foofu. léegi nag loolu moom ngay bind ci benn xob bu ne, benn xob ci xobu paftan yi, benn xob bu ci nekk da nga cay bind li commencé ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan ba ca qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra ba juróom-ñaari xob yi mat. su ko defee su juróom-ñaari xob yi matee nga xam ne benn bu ci nekk bind nga ci aaya bi wala benn xaaju aaya bi ak beneen aaya bu mat bi, nga daal di teg juróom-ñaari xob yi nee. soo noppee nga daal di jël ay feuille muy ay këyit, nga daal di jël ay këyit nga daal di ciy bind benn parti ci suuratul jinn muy qul uxiya ilayya annahu stamaa. du saar bi yëpp ngay bind de, mais daa am loo ciy jukki. li nga ciy jukki mooy lan? mooy li commencé ci aaya bu njëkk bi ba ca ñeenteelu aaya bi. waaw, li commencé ci aaya bu njëkk bi ba ca ñeenteelu aaya bi muy qul uxiya ilayya annahu stamaa nafarun min al jinn fa qaalu inna samicna qur'anan cajaban yahdi ila rushdi fa amanna bih walan nushrika bi rabbina axada wa annahu taala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala walada wa annahu kaana yaqulu safihuna ala allahi shatatan ngay yam muy ñeenteelu aaya bi. kon li commencé ci qul uxiya ba ci shatatan nga jël ay feuille, moo xam benn feuille la wala ñaar wala ñett, en tout cas daal loxo yi dafa wuute, ñii seen mbind dafa dijji, ñii seen mbind yamamaay, ñii seen mbind sew. waaw, bu ko defee daal jëlal feuille nga bind ci li commencé ci qul uxiya ba ca shatatan ñaata yoon? juróom-ñaar fukki yoon, muy 70 fois. li commencé ci qul uxiya ba ca shatatan moom ngay bind ci feuille 70 fois, muy juróom-ñaar fukki yoon. kon bind nga qul uxiya ba ca shatatan juróom-ñaar fukki yoon, feuille yooyu nga ko bindi juróom-ñaar fukki yoon tegee ko nee. soo ko tegee nee nga jëlaat yeneen feuille nga bindaat ci encore qul uxiya ba ci shatatan ba léegi 70 fois, muy juróom-ñaar fukki yoon. kon daal qul uxiya ba ci shatatan da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon ñaari yoon, da nga koy bind ba mat juróom-ñaar fukki yoon nga ber ko ne, bindaat ko ba mataat juróom-ñaar fukki yoon nga beraat ko ne. nga xam ne ñaari juróom-ñaar fukki yi doo ko taqale, maanaam doo ko boole juróom-ñaar fukki yi ne da nga koy ber. ndax lan? ñaari juróom-ñaar fukki yi benn bu ci nekk la nga koy soxlaa bokkut ak moroom ja. defe naa loolu leer na. waaye nag mbokk yi ci biir mbind mi da ngay commencé audu billahi min alshaytani arrajim bismillahi arrahmani arrahim tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo xam la nga doon bind ca xobu paftan yi la, moo xam li nga bind ci feuille yi. loolu itam lu jara leeral la. léegi nag soo noppee nga daal di jël nag la nga bindoon ca paftan ya, maanaam juróom-ñaari xobi paftan ya nga xam ne ca nga bindoon wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan ba ca qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. juróom-ñaari xobi paftan yooyu ngay jël daal di koy booleeg juróom-ñaar fukki qul uxiya yi, daal di koy booleeg, xam nga qul uxiya ba ca shatatan da nga koo bind juróom-ñaar fukki yoon ber, bindaat ko juróom-ñaar fukki yoon ber. léegi nag nga jël benn juróom-ñaar fukk, waaw, moo xam ci benn feuille nga ko bind wala ñaar wala ñett, nga jël benn juróom-ñaar fukk nga boole koog nag xobi paftan ya, daal di ciy boole xobi daqaar ak xobi guy. waaw, da nga ciy boole xobi daqaar ak xobi guy. waaw, xobu daqaar mooy feuille de tamarin, xobu guy mooy feuille de baobab. loolu itam na leer. kon da ngay jël juróom-ñaari xobi paftan yi nga boole koog xobu daqaar ak xobu guy ak juróom-ñaar fukki qul uxiya ba shatatan nga daal leen di boole jàmbu leen bañ nekk saafara.
nga di ko sangoo ba mat juróom-ñaari fan nga di ko sangoo pendant 7 jours ba mat juróom-ñaari fan bu ñu demee ba ca juróom-ñaareelu fan bi nga xam ne ci ngay sangoo cangaay lu mujj li ginnaaw sangu bu mujj bi boo sangoo ba noppi rek ca tooyaay ba fekk nag laata ngay sangu yeneen juróom-ñaar fukki xul uxiya yi ba ci sototan awlu woon nga ko mu nekk téere waaw moom kay moom laata ngay sangu juróom-ñaareelu cangaay bi laata ngay sangu dernier cangaay bi fexeel ba nag yeneen juróom-ñaar fukki yi ginnaaw yenn juróom-ñaar fukki yi moom dugg na ci cangaay li mais yeneen juróom-ñaar fukki yi nga xam ne duggutoon ci cangaay li muy juróom-ñaar fukki xul uxiya ba ci sototan yi yeneen yooyu laata ngay def juróom-ñaareelu cangaay bi da ngay dem ci ëwkat mu ëwal la ko ba mu nekk téere su ko defee nag ci juróom-ñaareelu fan bi boo sangoo dernier sangu bi ba noppi rek ci tooyaay bi laata ngay wow rek jëlal juróom-ñaar fukki xul uxiya yooyu nga xam ne moom nga ëwlu woon nga daal di koy takk téere incha allahu rabbi ñun day amuñu xamuñu mënuñu waaye lii day wax nañ ne yàlla mi am lépp xam lépp man lépp ku ko jëfandikoo incha allah di nga tàqalikoo ak rab wa lu mu soxor ak lum la mënoon di defloo moo xam dala doon dëddaleeg sa bërëbu liggéeyukaay wala say xarit wala say waajur wala say mbokk wala bu dee góor la dala doon dëddaleeg sa soxna soo am mu dem wala ngoro boo dugg mu yàqu wala bu dee jigéen la dala doon dëddaleeg góor boroom kër boo am boo nekkee ak moom ñaari fan ñett nga mel ne ku ko bañ a gis wala ku lay bëgg si boo d'accordee dem ba ci digg bi nga génnaat ci wala ngoro go yàqu lu la rab wa mënoon a yàqal lu mu rëy ku jëfandikoo lii incha allahu rabbi yàlla dina ko tàqaleeg rab mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii nag di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimé ndax fa la njariñ yee gën a yaatoo jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.